وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد صفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد صفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى وزرت مع المختار بالله وحده عليه سلام من في خدمة وقاني في سوء ولي كان بالمنى ولي خارج فراسا في خدمة ولدت قديما بالابتداء محمدا عليه سلام الله ما زال ولدت قديما في الهداية وسيلتي عليه سلام الله مولينا فسقي ولا كل سلم وسعي ورتبة عن المصطفى في قيل وجيه وسور واسع واسع له ثياب بمنى وسيم وواب وسيء وسيلة إلى خير رب ذكره وفي كريم واحد ولو أتى به لسوانا ما نسوا الجور بالنبي ولي نبي للبرايا رسول من به لسوانا هذا الظلم بدادي لربي والمخفى ويسري ومن حبه والله لي كان بالعفو وسرت بباق سرت حقا له به عديما لخير الخلق بالبؤس والصفو أروم ردى من كل ليزداد يده لأصحاب من قلبي هواه ويمنع إلهي الأحساب النبي قائدا لهم سرورا مبيا بمن هي قدره أهبتي الدار حساب النفاب إلهي لخير كل من ليس يضره أبى الله إلا كونه سيدا بهم وقد دوقوا الكفار والكل جزوا وسود على الأعداء متابيع في الدجى وكل سجاع سجل الكفر يجزو وسود المديع لهم سود جرم يبوج بان يبكي فيمحى تجنب أيا خادم المختار لا تنسى صبره فمن ينسه المال ومن المخطر أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء رفيق النبي مصطفى الخير أنه أبو حفص الفاروق وثرواه نادر به تستدين مصطفى إذ يخرج حفيظا بمن دام أفعال سرعيا له نور ثم النور نعم المبرر أبو سبتي المختار والظن همي علي على بابي نعم المجرب أصحب رسول الله إني حليم مهيبا لكم في الله والله يغنم أصحب رسول الله إني حليم مهيبا لكم في الله والله يغنم bismillah barke Serigne Saliou ñu wax Mame Mor Diarra Thioune waaw mu Serigne Saliou Cheikh Béthio Mame Bamba Serigne Saliou ndigal
ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér di wax ni ñu ngi santal Serigne Touba bu wër ci liggéey Serigne Touba bii ñu tàmbali jaare ko sëñ Cheikh ñu ñaan sëñ Cheikh mu yàgg fi lool sëñ Cheikh mu sëñ Saliou mu yàgg fi loolu te wér jox ko sëñ Saliou ndigal cuun ñu topp ci ginnaawam déglu ay ndigalam te amuñu lenn lu ñu ndigal laa tafal shay'an bi ghayri iznin fal iznu shartun fii qabuli sha'ni lii nag ñuy wax nag ñun ci ndigal sëñ Tuubaa lañ nekk ndax jamono jii fi ñu toll nii dañoo nekk ci liggéey sëñ Tuubaa ndax maa ngi yéene ñëpp di alerte ñëpp ku ne na jéem a bopp na jéem a lijjante boppam ba nekk jullit piir xaqiiqatu jullit suñu borom santaane ab jullit war ko mel ñaareel ba kenn ku ne doon ab murid saadax murid bu sëñ Tuubaa bëgg yàlla nañ ko doon di ñaan tamit doon am taalibe ci kulli fànnin ku ne xool say waxin ku ne xool say jëfin bu sëñ Tuubaa wootee murid bu xàttandiku lu jeex mu teg ci leneen coono yi murid amul solo la koy dale amul solo bu yéegee fàtte coono yi liggéey sëñ Tuubaa baa ngi nii góor ak jigéen ndax yàlla ba mu waxee ne innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat ba yegg ci wa zakirina allaha kasiran wa zakirat képp kuy jëfal yàlla muy góor muy jigéen dañuy jëfal yàlla ci lépp loo xam ne yàlla da cee wootu ndigal saaba yi nag du ñu gën a gore naam ñoo ñu jiitee ci diine ji ci iman ci ànd ak Seydina Muhammad bu ñuy wax murid nag looloo tax ñoo murid mooy topp ci ginnaaw bi ba mu yeggal la ci yàlla ñi àndoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañaa ànd Seydina Muhammad amul marché bu neex amul dëkk bi daa neex amul maa ngi am xaalis ba tax mënu ma dem ci liggéey sëñ Tuubaa amul damaa jàpp liggéey ba tax mënu ma dem ci liggéey sëñ Tuubaa damaa jàpp ne képp ku nekk ci liggéey sëñ Tuubaa ak loo mën a jàpp lu mu rëy rëy sëñ Tuubaa woote war ngaa lijjante ba dem ndax kenn ku ne yow la ku mu neex nag doon def lu la neex waaye nag damay faral di wax ni ab douleur kenn ko bokk mooy métit du lu ñuy bokk du ñuy partagé empreinte ñëpp xam nañ ne lu nit ñi bari kenn ko nduroo loolu nag dafa mat a yee àdduna di wax képp koo xam ne suñu jaamu yàlla bi nañ ci nekk jaamu yàlla ñodd nañ ñii waaj ñodd nii di ànd ak liggéey sëñ Tuubaa bi te dañ ciy dee ba jusqu'au bout dañ ciy ànd ak andi suñu njaboot man maa ngi nii samay soxna sama doom ñëpp laa andi di ci yéene nag samay yaay ak sama maam ak sama maamaati maam ci liggéey sëñ Tuubaa bi ndax am na loo xam ne sama maam mën na ko fekke di ñaanal sëñ Béthio nag mu yàgg fi sëñ Béthio yërmande Sëriñ Saliou tàmb ci moom te sëñ Béthio lii yëpp moo ko formé ci ñun ba nga xam ne moo ñu yokkaloo jom liggéey sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom moo ko jiite sëñ Saliou ndigal ñëw tegu ci déglu ñu sëñ Cheikh déglu ku ñu sëñ Mountakha sëñ Mountakha moo fi Sëriñ Tuubaa nit nag kenn topp kenn gëm sëñ Tuubaa bañ ay doomam kenn gëm sëñ Tuubaa te doo toppoo ay doomam loolu ndaxay mbaay la mënoo gëm sëñ Béthio gëmoo ay doomam mënoo gëm sëñ Béthio mënoo déglu ay doomam ki fi nekkal sëñ Béthio kon koy ñaan sax ci keppaaru sëñ Béthio da ngay ñaan sëñ Tuubaa dimbali la nga sax ci keppaaru sëñ Béthio bi nga xamee ni moom am na liggéey yu bari liggéey sëñ Tuubaa yu bari moo ko tàmbali ba moom mooy tàmbali lu ne dégg na ko wax du ñaaw lu ne dégg na ko waaye nag jubal yàlla moo mel noonu saa yi boo wàccee liggéey nit ñi doo ko wax sa baax soo nekkee ci kaw suuf nag di wax nit ñi duñ la xam sooy jëfal yàlla nit ñi duñ la xam jigéen jëfal yàlla mooy couvrir suñu bari xanaa liggéey sëñ Tuubaa bii ñu nekk nii moo ñu suturaal moo ñu dimbali mooy tax ñu nekk ci man loolu nag maa ngi koy ñaanal ñi ko ñeene yëpp képp ku nekk loo mënta nekk moom boo yàqu rek xamal ne loolu baaxul boo nekkee ci leer ragaloo ci nëbbutu loolu xamal lu baax maa ngi ñaanal murid yëpp di ñaanal dëkk jullit yàlla nañu suñu borom dimbali ñu doon ay murid di ay jullit pire doon ay murid saarax doon ami taalibe ndax taalibe mooy lépp
waaw barke suñu tool yàlla suñu tool jàppale